أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. danga wax ne jamono ji ñu tollu kilifa yépp ñi ngi ñuy sant ñu dellu ci yàlla. nga may laaj ñu ñuy delloo ci yàlla muy laaj bu ñuy jariñ ñun jullit yépp. ma di la wax ne nanuy xalaat suñu borom subhanahu wa taala, di xalaat man-manam, di xalaat kàttanam, di xalaat ci coobareem ji, di xalaat ci sañ-sañam bi, di ko jéggulu suñuy rëcc te sellal ko te yaakaar njëggalam. gannaaw loolu ñu boole ci taqwallahi subhanahu wa taala, muy ragal yàlla sunu borom mi nu sàkk te sàkk mboolem mbindeef yi te amal lépp lu mën a xew. mbokk yi, sunu borom moonu moom sañce noonu lu ne te amul ku muy rendre compte, ragalut kenn te dara safu ko, lu ko neex def saa bu ko neexee fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee. moo sàkk àdduna wàcce ñu fi ngir ñu sàkku ngërëmam ci jaamu ko rekk. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. amul la ne loolu fi def. mu sàkk àllaaxira ngir kenn ku ne mu xool ndax la la waroon àddina yaa nga ca woon nam la ko digale woon. ku ne mu fay la ca la nga yellool ci maanu teem, wala mu fay la lu gën la nga daa def ci yërmande. mbokk yi, sunu borom tabaraka wa taala ku ko ragalu, ku réer nga, ku umpale ay mbiram nga. koo mën a ragal wala loo mën a ragal di ko daw wala nga di ko moytu ci noteelam la nekk. koo mën a yaakaar wala loo mën a yaakaar bés dina ñëw yàlla teqale la ak moom. nu sa doole mën a toll ak daraja joo mën a am bés a ngi ñëw ay sax di la caxatee te doo ci mën dara. ku la mën a ngem ba nga topp ko ci bëgg di nga wéete aku naqar aku tis ci barab bum du joti moom mi la ngem. mbokk yi, yàlla rekk mat a ragal, yàlla rekk mat a wéeru, yàlla rekk mat a doyloo. sallallahu alayhi wa sallam nee na man sarrahu an yakuna aqwa annaas falyatawakkal ala allah wa man sarrahu an yakuna akrama annaas falyattaqi allah wa man sarrahu an yakuna aghna annaas falyakun bima fi yadi allahi awthaqu minhu bima fi yadihi. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a ëpp doole ci nit ñi na wéeru ci yàlla wékku koy mbiram. sun borom moo wax ne wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu. képp ku wékk ci sun borom subhanahu wa taala wéeru ci moom bàyyee ko say mbir dina la doy sëkk wéeruwaay, dina la doy sëkk kéeraay. ku bëgg a gën a tedd ci nit ñi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ragal yàlla. sun borom subhanahu wa taala moo wax ne inna akramakum inda allahi atqakum. ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a gën a woomle ci nit ñi na nga gën a dëgërloo ca la nekk ca loxo yàlla ci li nekk ci say loxo. sun borom subhanahu wa taala moo wax ne maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin. li nekk ci seeni loxo yéen bindeef yi day jeex ci diir bu gàtt, te manga seeni sun borom subhanahu wa taala yi du jeex mukk. Sëriñ Tuubaa leeral na ko ne matee takun muttakilan ala al ilah takun qawiyan wa yaxafka kullu la. mu ne saa boo wéeroo ci sun borom subhanahu wa taala bàyyee ko say mbir dina la defal kattan ba kudul moom wala lu dul moom du la mën a dara, du la mënal dara te bépp ca xam da lay ragal. matem tathalta amrahu mujtaniba manhiyahu tukram bi qurbin mutniba. Sëriñ Tuubaa nee na saa boo ragalee yàlla ci di jëfee ndigalam di moytu ay tere dina la terale ak jege ko ba lu dul yàlla da lay ragal. waxaat na lu mel noonu ci barab wa xaytu ma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kull ahad. nee na saa boo ragalee yàlla dëgg ragal lu dul yàlla da lay ragal. ci ragal goo gii nga ragal yàlla. wa in tathiq bima ladayhi aghna kullaka faizan bi safi al maghna. Sëriñ Tuubaa nee na te boo doyloo la nekk ca loxo yàlla dina def sa lépp doy la. doo si booru kenn, doo ñàkkal sa bopp fayda ci kenn. mbokk yi, yàlla rek a jar a ragal.
man maala lil xalqi bi xawfin aw tama adallahu llahu alladi alwara qama Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jéng wu ci mbindeef yi ngir ragal leen wala xemmeem dara ci ñoom walif suñ borom subhanahu wa taala suñ borom subhanahu wa taala dina ko toroxal moom mi noteelu ko mbindeef yi nekk ci loxom fa huwa alladi yatika nafun wa darar minhu taala jallala min albashar Sëriñ Tuubaa nee na ndax ku yàlla bind wala lu yàlla bind mën a lu la dara bu ci yàlla génnee loxom njariñ ak lor du bàyyi ko ci ku dul moom subhanahu wa taala fa kullu ma fihi rida allahi jara fala taxaf fihi malaamata alwara Sëriñ Tuubaa nee na ragal ku la ŋàññ bu mu la tax a ñàkk a def loo xam ne ngërëmal yàlla nga ca fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaaka fa xit an da lida Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu neex nit bu la taxee ñàkk a def lu neex yàlla xamal ne ngërëmal nit ñi du la jariñ dara boo gërëm loo wut sa borom subhanahu wa taala wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta Sëriñ Tuubaa nee na merum ki nga ñàkk a def bëggam du la lor ci dara bu fekkee gërëm loo nga sa borom subhanahu wa taala fahdar min alxawfi min alxalqi maa ka tamain fihim wa fi llahi maa Sëriñ Tuubaa nee na bul ragal mbindeef ragalal ki ko bind bul xemmee mbindeef xemmeemal ki ko bind ndax lépp ci loxo yàlla la nekk kon bokk yi nañuy jiital ndigalal yàlla mi nu bind ndax mooy musali mooy mbugale te lum ci mën a doon da koo namm def ko te lu yàlla def dafa war a neex jàmm kon bu ñu kenn defloo lu dëppoowut ak bëgg suñu borom subhanahu wa taala bokk yi ragal yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee da nga mucc addina ak àllaaxira boo ragalee yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk te ku yàlla àndal dina la sàmm dina la dimbale dina la defal ndam dina la defal cofeelu nit ñi dina la defal tawfiq subhanahu wa taala moo wax wattaqu llaha wa alamu anna allaha maa al muttaqin ragal leen yàlla te xam ne yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal boo ragalee yàlla dalay sopp moom subhanahu wa taala moo ko wax bal man awfa bi ahdihi wattaqi fa inna allaha yuhibbu al muttaqin te sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bu la soppee day woo Seydina Jibril sant ko mu sopp la Seydina Jibril alayhi salaam yëgal ko mboole malaayika yi ñoom ñu sopp la boo ragalee yàlla day nangu say jëf di nangu say ñaan innama yataqabbalu llahu min almuttaqin boo ragalee yàlla dalay aar defal la sécurité ñag la ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay moo ko wax wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kayduhum shay'an inna allaha bima ya'maluna muhiit sunu borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal yàlla pexey noon yi du ñu leen lor ci dara lu ñu tëral rek ñoom noon yi yàlla xam na ko boo ragalee yàlla dalay dàqal bépp njàqal ak mépp tiit defal la wërsëg wu lay dikke foo ko dut fooge wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasibu boo ragalee yàlla dalay jéggal say bàkkaar defal la ak ràññale ci diggante dëgg akuk neen yaa ayyuha alladina amanu in tattaqu allaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum boo ragalee yàlla dina la tabbal ajjana musal la ci sawara bu àlaxira wal axiratu inda rabbika lil muttaqin boo ragalee yàlla dalay ñoddil mboolem barke yi sotti la barke yi asamaan ak suuf walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kaddabu fa axadnahum bima kanu yaksibun bokk yi li nekk ci ragal yàlla kenn mënta wax leen al imam sayidna ali ibnu abi talib radiyallahu anhu nee na usikum ibadallah bi taqwa allah fa inna taqwa allahi manjatun min kulli halakatin wa ismatun min kulli dalalatin wa bi taqwa allahi faaza alfaizun wa wafara alraghibun wa naja alharibun wa adraka altalibun wa bi tarkiha xasira almubtilun inna allaha maa alladina ittaqaw walladina hum muxsinun nee na moom sayidna ali karamallahu wajhu
yéen jaami yàlla yi dénk naa leen ngeen ragal yàlla ndax kat ci ragal yàlla ci la ñuy mën a muccee ci bépp alkane ci la ñuy muccee ci gépp gu réer mu ne ci ragal yàlla la képp ku texe képp ku xemmem yàlla ci la làqe la mu bëgg képp kuy daw dara làqu ci yàlla ci la muccee képp kuy sàkku ci yàlla dara ci la ko amee mu ne képp ku àdduna yitteel nag ragaloo yàlla ci la ngay def ak la ngay wax kuy perte nga ëllëg ndax nekku ci dara ndax yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd nag ñoom at taqwa nag mooy fegu ci merum yàlla ak mbugalam ci di jëfe ndigalam di moytu ay tere Seydina Ali karamallahu wajhahu bi ñu ko laajee lan mooy taqwa allah dane at taqwa hiya al xawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal isti'daadu li yawm rahim at taqwa mooy ragal yàlla di jëfee li nu alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant tey waajal dee waxtu ne al imam as-sadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka waxtu ne na la yàlla di gis ca lam la sant te bum la gis mukk ca lam la tere nu mel noonu la ko cheikhuna alxadim firee xaqiqatu taqwa alwuqufu inda al amri wa nahyi bi an laa yaraaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqiduka xaytu amaraka cheikhul xadim nee na dëgg ragal yàlla mooy nga taxaw ci li yàlla digle di ko jëfe te bu la ca dara jële te ngay moytu li la yàlla tere bum la ca gis mukk te bu la ko kenn tax a def bu la ko dara tamit tax a def gannaaw loolu noo ngi soññee ci baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lool ci jamono jii ñu toll sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te julli gi yàlla di julli ci yow yërmande la jum lay xëpp te ku yàlla yërëm nga mucc ci bépp lor ci mépp mbugal ci bépp balaa moo tax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax ne benn julli bu yàlla julli ci yow moo gën adduna ak li ci biir buñ la doon tànn diggante benn julli rekk bu yàlla julli ci yow ak mbooleem jaamu bu ñu nangu bu jullit masa def ñu dajale ko lépp tegal nga tànn julli gi yàlla di julli ci yow ndax ñàkk a yam ak dara moom julli googu yërmande yàlla nag ci la lépp nekk ci la lépp xaj kon genn julli gu yàlla di julli ci yow adduna bépp mën nañ cee mucce ci boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looy tiit wala looy ragal wala njàqaree lu mën a doon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dala cay musal xadiisu Ubay ibnu Kaab day firndeel lool ba mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko damay bari lu may julli ci yow lu tol nan laa la ciy jox hadiya te sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon lu la neex ba mujj Ubay ibnu Kaab ne ko jox naa la far lépp hadiya sallallahu alayhi wa sallam ne ko idan tukfa hammak wa yughfar danbuk kon boo defee lii de daañu la fegal say njàqare daañu la jéggal say bàkkaar loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñ borom fegal la sa njàqare fegal la sam tiit fegal la lépp looy ragal sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit inna lillahi taala sayyaratan min almalaikati yatlubuuna xilaqa dikr ba xadis ba àgg ca fahumul julasaau la yashqa jalisuhumu nee na sun borom subhanahu wa taala dafa am ay malaayika yuy wër bu ñu gisee mbooloo mu toog di tudd yàlla dañ leen di mbaaral ak seeni laaf yiir leen bu ko defee ñu wax seen borom ne ko am na say jaam yoo xam ne ña nga lay màggal di jàng sa téere bu tedd tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande ñu ne ko diw kat ma nga ca seen biir te defkatu bàkkaar la sunu borom ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande ñoom ñëpp ndax dafa jekkiwaale ak ñoo xam ne kenn du jekkiwaale ak ñoom di texee li kon toogandoo daje di jàng alquran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mënta ñàkk bu ñu bëggee yàlla boole ñu yërëm am natt nag mënta weesu ñu xañ da ko
sallallahu alayhi wa sallam nee na al jamaatu rahma bu ñu booloo ci li neex yàlla yàlla sotti ñu yërmande te ku yàlla yërëm mu dàqal la bépp lor. Sëriñ Tuba nee na kun dastitaarin bimtidaaxil maaxi an dil madaafici wa dil armaaxi. na nga jël tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam def ko sa kiiraay sa digganteeg say noon ak nu seeni ngànnaay mën a toll ak nu ñu mën a mel. loolu wone na ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko dina tax dara du la mën a lor. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.